suñu suuf yëpp jaay ko ay étranger ñun fan la ñu jëm boo xoolee si hôpitaux yi. Le Dantec. xam nga nee nañu dañuy jaay benn partie. xam loolu la ñu waxoon. mais ñoom xamuñu ne tubaab bi bañ daan defar hôpitaux yi daan bàyyi benn terrain dañ doon sóoraale que ni population bi dafay màgg. te population bu màggee ku yokk xaw ma lan su yokk ñeex. waaw ku yokk xaw ma lan xaw ma. cere dolli ñeex donc loolu ay mbir la yi nga xamee ni il faut ñu taxaw ci bàyyi ci xel. léegi nag bis topp mooy par exemple Diomaye le fait que muy booster kii wam yi nu ñu ko wax te ay ministres bi pour ñu kii boo xoolee ni mu leen choisir c'est-à-dire boo xoolee ni mu leen choisir ñu kenn mënul wax ni que ni à connotation politique la que ni ñii dañoo taxaw pour liggéey léegi nag boo fekkee choisir nañ leen ba pare nag léegi nag actes yi moom moo des te actes yi lan moo koy def mooy résultat yi ñun résultat la ñuy toog di xaar léegi nag bon c'est très normal que donc su ñëwee taxaw def séminaire boobu noonu donc ça vient à son heure mais nag bi stop mooy que ni rek moi je pense que qu'il faut pas se fixer des dates di jox sénégalais ay dates parce que aussi xam nga am benn science exawul te promesse la yéene la il faut parler au peuple mais grand des objectifs il faut que gestion axée sur des résultats. On a des objectifs, on a un mandat de 5 ans. On a un objectif à court terme, à long terme. Donc pour man ci wàllu liggéey. ñu jox la ab liggéey ne la lii app bi fii la. balaa app boobu. au moins war nañ ko saytu nga xam fan nga ci toll ak foo ci toll. oui mais en fait le 15 mai defe naa moom la joxe. moom la joxe 15 mai. donc c'est ginnaaw suba la. tu vois. donc loolu moom la sànq Moussa Kaba doon anticiper naan bu ñu fa yeggee te objectif. voilà loolu la quoi c'est-à-dire que c'est quand même risqué pour conscience su sénégalais. xam nga problème bi loolu la. léegi nag bon on peut s'estimer heureux du moment que gâchis yi nga xam ne ñu ngi koy yàq. mooy déjà am na ay par exemple building bi nga xam ne ñi fa war a dëkkee ñu war fa dëkk bu yàgg gars yi dëkk semaine seen di dugal ay immeuble déjà loolu location bi état di kii ko jëlee yàq bi nga xamee ni kii fictif yi emploi fictif yooyu yëpp ay xaalis li nga xamee mën nañ ko jël pour jéem a fexe régler problème yi en attendant ñu commencer di jógal suñu bopp parce que y a un pays à construire et des problèmes conjoncturels wala yi nga xamee ni voilà à solutionner donc là dafa xaw a nekk ci ñaari boor yi nga xamee ni voilà liggéey bu bëri moo leen di xaar en dehors de li nga wax sànq littérature ñu ngi leen di xaar ci liggéey te yow 100 jours nga wax fii 100 jours en général. Et puis l'autre aspect mooy que ne Diomaye ni ñu ko gisee il met un plan de management impérial. Il fixe les objectifs. Il motive les troupes. Et maintenant c'est le temps de cheminer vers. Père loolu la xale naan focus. mais 15 jours c'est quand même 15 jours 15 le 15 mai c'est quand même un peu. non c'est vrai parce qu'en fait le 15 mai je pense que. Il y a sur ce plan-là, sauf erreur, un objectif qui n'a pas été mesuré par rapport, parce qu'un objectif se mesure sur le temps par rapport au moment, comme on dit, en break-even point, le temps que tu arrives, tu sommes de ce que tu as. Maintenant, je crois que c'est basé sur l'espoir de discussion avec les acteurs économiques. Voilà, mais les acteurs économiques, les organisations syndicales, à moins que, moi je pense qu'ils sont les inspecteurs des impôts, à moins que c'est de dégraisser le taux fiscal pour permettre une compensation. Mais et puis vous l'avez dit tantôt, l'État a des leviers sur lesquels il peut s'appuyer sur les barrières tarifaires et les barrières douanières. Tout à fait. Sur certains produits de grande consommation. Comment enlever les taxes pour les pousser parce que le commerçant qui va aller importer du riz mu fay dugal ci bateau. produit bi muy jënd cours mondial bi fan la toll mu indi ci bateau fay douane waaw ñu fay docker bi fay camion bi mu ñëw ci grossiste bi borom boutique bi fay borom sareet bi loolu yëpp la distribution ci njëg li maintenant levier bi mooy dans le court terme yenn produits de grande consommation ñu dindi yenn taxes le carburant par exemple au Sénégal le litre ça coûte 990 c'est énorme parce que dañu am état yoo xam ne li ñuy jël ci taxe non même bu ma am naa oto yàlla suturaal na ma am naa oto benn kalandoo laa yor bëgg naa bu ko gën a kawe parce que bokk na ci yi nga xam ne nécessité la mais tey dama la bëgg a wax ci taxe yu bëri yoo xam ne ñoo ngi koy jël mais bu si ci yàqanal gi parce que tey li mu président le premier ministre dem na building administratif pour lan
pour yenn agence état wala yenn ministères yi xam dañ ko doon loué moo wax la benn genre xeetu dóor bu fi amoon da ngay nekk ci ànd ak waa nguur gi yore ay kër dem loué leen ko ñu yokk prix bi di la ko fay ay milliards alors que building bi nee nañ liñ ko defaree daanaka egg na 50 milliards. bu fekkee ne am nañ fa. bërëb yoo xam ne mën na accueillir yenn agence yenn ministères yoo xam ne dañu demoon ñu loué ay bërëb. pour man loolu bokk na si loo xam ne dañ koy yàqanal muy koppar yoo xam ne mën a dugg bu fekkee bëgg nañoo def subvention comme on dit. oui tout à fait non c'est-à-dire qu'il faut et puis aussi il faut que man je me dis copier lu baax dafa baax. dañuy xool dans les régimes des pays nordiques. il y a une ministre suédoise. Il était en vacances en Italie. Pour 100 €, il a démissionné de son poste. Parce qu'il a écrit la carte. Bi nga xamante ne c'est pour l'administration suédoise. C'est vrai que en fait li am Sénégal ba léegi wax nañ ko quoi c'est-à-dire que Diomaye aujourd'hui il a mis l'accent sur l'humilité. C'est important. Il faut que sur l'humilité qu'on se purifie en étant humble. C'est que ñun en fait on est les détenteurs de la vérité absolue. Nous connaissons. Nous imaginons ce qui doit venir sans y avoir une connaissance exacte et on parle beaucoup. Il faudrait que de par ñun ci sunu biir bopp. ñu xamante ne lépp dafa ànd ak mesure, vision, persévérance et sans influence aucune. Et c'est ça qui est le plus important. On parle beaucoup. Tey da ngay toog gis kenn ko taxaw ci mbedd mi nga yaakaar ne effectivement moom moo jox gars yi gouvernement bi des milliards alors que comprends le projet parce que ils ont un projet. Ce projet-là il faut le mettre en place et puis il faut de la patience, il faut un timing. Timing dafa am rien n'est aujourd'hui acquis. C'est un combat, comme je disais Moussa Korfi il y a 3 semaines que le vrai combat vient de commencer. C'est un combat de persévérance, de patience et de conscience collective. Et c'est important. On ne peut pas changer un système sans pour autant que les gens qui aspirent à un changement d'un système ne changent pas. Un système, c'est les hommes. Si les hommes ne changent pas, le système ne vaut rien. C'est important. En tout cas, merci beaucoup les gars. Ça a été un plaisir. Moussa Kaba, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax. Modou Lamine Thiam également maa ngi lay gërëm. Mais Cheikh Oumar Talla dama gis Barthélémy Diaz muy demander audience. Pour rencontrer le chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye. lu war a nekk la. oui et puis daf may fàttali bi mu doon wax naan du toog ak le président Macky Sall même bu dee audience ak yu mel noonu oui. audience bi pour. waaw mais moom doon na wax du toog ak le président Macky Sall mais après fexe na ñoom nu ñu toog ak président Macky Sall tout dépend du contexte yu changé woon daal. Pour man Barthélémy Diaz dans ses fonctions de maire de la ville de Dakar. qui est le maire de la capitale. nekk yore pouvoir décentralisé. Il faudra nécessairement qu'ils collaborent avec le pouvoir central. Et je crois que dans ce même siège, ils sont appelés à collaborer. Et puis, am na yu bëri yu jaar seen diggante mais quand même am na foo xamante ni am nañ fay convergence te doon nañ ànd. am na fu ñu toll il faut savoir se surpasser. Prendre de la hauteur. Savoir transcender les positions et les postures politiques pour l'intérêt supérieur du Sénégal, l'intérêt supérieur de la nation. Donc pour man Bassirou Diomaye na ko accordé man jàpp naa loolu parce que pour man Diomaye a parlé ci premier mot bi ma njëkk retenir ci moom mooy il a parlé de réconciliation. Donc am na fu ñuy toll nag où on a besoin de toutes les énergies positives et que véritablement le président de la République Diomaye ci boppam il est à Dakar son maire c'est le maire de la capitale. Oui, est-ce que c'est un premier pas vers rapprochement entre moom ak Ousmane Sonko? Oui, naturellement ça devra se faire parce que am na peut-être benn phase boo xam ni sur le plan politique jaar na fi parce que bu fekkee ni ñii ànd nañu ak Mimi Touré am na moment boo xam ne Mimi Touré lu mel ni xame la doon yëpp à un moment donné mën na ànd ak ñoom donc ñii demain s'il y a des possibilités ñoom ñu mën a àndaat ci ay mbir war na mën a nekk parce que tamit la politique c'est l'art de l'impossible aussi il faut le rappeler donc pour moi c'est les montagnes ne se rencontrent pas maintenant au-delà de l'aspect politique moi je crois que dans le cadre de la gouvernance territoriale le maire de la ville de Dakar, Barthélémy Diaz a besoin de rencontre. Il a exprimé le besoin de rencontrer le président par rapport à certaines problématiques parce que am na yu bëri yoo xam ni
ville de Dakar wala ville yi duñ ko mën a def te amuñu un accompagnement de l'État. Est-ce que dañuy nekk dans des positions antagonistes ou des positions politico-politiciennes ou être dans des positions de se donner la main pour le bonheur des Dakarois et des Sénégalais. Oui, Moussa. Oui, moi je voulais dire qu'effectivement il peut y avoir une adversité politique, mais l'adversité politique ne doit pas être une tare pour la bonne gouvernance. Parce que l'adversité, c'est que chaque adversaire sorte le meilleur de lui pour être le vainqueur. Et c'est ça qu'il faut retenir dans l'adversité politique ou toute autre forme d'adversité. Ils ne sont pas des ennemis, à mon avis. Pour le Sénégal, en tout cas. Oui, bon, moi je dois dire que ça c'est même Bassirou Diomaye Faye qui devait chercher à rencontrer maire de la ville. En tant que maire de la ville. Le truc moi que ni Dieu sait bien faire les choses. Pourquoi? Parce que supposons amuñu woon problème bii ba Barthélémy ñu teg ko à l'écart. Suñu àndoon gagné ensemble ñu toog ba si yàgg suñ ko mettre ko à l'écart, ils ont dit que Sonko dafa trahir. Donc yàlla def na li mu def. Mais dans le cadre du travail pour le bien du Sénégal aussi, je pense que s'il demande à le voir, ci compte di nga xam ne aussi ñoom loolu la ñu jaay. amul ay parce que lui fii la bokk que ni du bokk recevoir. sinon ce serait contradictoire ak aussi li nga xam ne ni moom la ñu kii. donc ville bi nag y a beaucoup de choses à faire. si suñu ville bi te Barthélemy mooy que ni xale yi di yalwaan war nañu génn ci tali bi. suñu mbokk Pël Fuuta yi nga xamee ne ñu ngi teg fu nekk case di fa dëkk ba pa def ko boutique. war nañ ci wax. ñii di raxas oto chaque instant mi ngi tooy war nañ ci wax. Et puis ñu fexe xam aussi trottoir yëpp oto yu occupé ko. yooyu yëpp ay mbir la nga xam ne aussi war nañ ko wax. marché bi fu war a commencer ak fu mu war a yem. Sénégal képp marché la. et puis da ngay gis kenn waaye nga xam dafa ubbi benn cantine def ko atelier oto. ci biir quartier nga ñëw def fa atelier métallique. donc y a ce sont des choses yi nga xamee ni moom la ñuy dund au côté. et puis ñu ngi koy dund ba ñun sax ville bi fële en ville. donc là tu vois. waaw mais c'est-à-dire xam nga aussi sur en matière de compétence ak acte 3 bi on a la ville am na yoo xamante ni moom moo ko moom. mais am na loo xam ne comme li ngay wax ni c'est dévolu entièrement aux communes par exemple marché yu mag yi bu njëkk ba. marché bi da ngay ñëw ville bee ko doon moom mais léegi marché bu nekk gox par exemple marché Castor commune Castor moom moo koy gérer. comprendre nga beneen bi réalité bi nga wax tey en matière de décentralisation la ville sur les gros travaux war nañ gën a sentir sa présence. xam nga keroog maa ngi interpellé ma naan la sur les trucs des accidents. sur la VDN 3 on a 3 départements. 3 villes ñoom ñoo am compétence ñu war ko taal. et même des cadres d'intercommunalité parce que même en dehors de l'État les problèmes du yam ci benn gox ak gox mais gox yi mën nañu gisee. am ay cadres yoo xamante ni dinañ dajale seeni moyens. dajale seeni compétences. dajale seeni capacités techniques pour venir à bout si yenn problématiques yi. je crois que le premier ki nga xam ne moom mooy premier interlocuteur entre l'État ak les maires c'est d'abord le ministre bi nga xam moom lañ jox aménagement territorial et des collectivités territoriales. Maintenant c'est important que pouvoir yëpp mën a collaborer. lii c'est le pouvoir local lii c'est le pouvoir central. Bien sûr en tout cas merci beaucoup Cheikh Oumar Talla ñu lay gërëm di la sant bu baax merci aussi à Mamadou Lamine Thiam merci à